waral mooy gis gi ñu gisul buum gi ñu gisul mooy yoon wi te moo boole sëriñ bi ak yoon wi dañoo bëgg sëriñ Tuubaa te duñu gëm yoon wi ñooñu li leen dal mooy dañoo xajoowul tuuma ji yenn taalibe yi di teg ci daru sëriñ bi te moo dal lislaam yoon wi nag dafa mel ne daa ubbi coopérative bu jëm ci yàlla ci ngay jële aw jiw bàyyi ci tool bi yaa ñëpp soog a ber dem ci sëriñ ba mu fay ko ne sa ki am ko ne sa jëf xeeti payoor yëpp nag ci loxoom la ne mallakanil maliku wal maliku wal maliku lasi lahu tamliku ajran kabiran wa sawaban wa jasa wal waxdu lii fi ramadana la jasa payoor yëpp nag li leen wutale mooy wutale jëf yi ak yéene yi ak pastéef yi kon nag yoon wi mooy toolu sëriñ bi ci lees ko mën a liggéeyal te mooy ku ne la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom ni ko sëriñ bi di diglee waxtu wane ci jumaa ji te ku ci jiite sa ku ci jiite sa morom nga lig ko te gën a farlu ci daayira Seexul Xadim ni te xam ne mooy toolub àllarba yi te ñu bàyyi xel ci ñi nga xam ne da yob Sëriñ Tuubaa da leen a jaaxal te amuñu lu ñu sikkal ci jëmmam wala jëfam wala melom ñooñu lenn ci jëfi taalibe yi la ñuy fab di ko gàll ci kaw koddaayal yoon wi te loolu ak ñàkk xam la moo daloon tubaab yi seen digg sëriñ bi te ñoom seen jëm bopp wax nañ ne rëccu nañ ko loolu moo di suñu borom bi mu bindee ñëpp bu ko neexoon jubal ñëpp gëm ko mooy li mu wax rek walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an moo tax nag matari doomu aadama ci lenn ci nit ñi bu ñu ko jël gàll ko ci kaw yoonu murid comme ni ko occidentaux yi defe ci lislaam kon nag loolu mooy yoon wi bu ñu ko jaawale ginnaaw bu loolu jàllee nag sëriñ bi nee na mi ngi fàttali yi muy tere ci dëkk bi te muy loo xam ne sunu borom moo ko tere jaarale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Tuubaa di ki yeesal ko mi ngi koy feddli di ko fàttali ñëpp tey xam ne lépp loo xam ne kilifaam yi daanañ ko bañ ci dëkk bi mi ngi koy feddli di ko yeesal ba tey Touba nag mooy xetaru Sénégal magistrat wax ne fi la réew mi ñëpp di nooyee ndax fi la bëggug lépp ci réew mi jëm fi la ñu fi ëpp dëkk itam Touba nag dafa tabaxu ci kaw système boo xam ne Serigne Touba moo ko jëkk am ndax économie am ak politique am moo ko jëkk am ndax économie ak politique am day bàyyi ko ci bëggug taalibe nit ki taalibe bi kenn du ko force ci dara yàlla ji mu ko wóor na mi ngi fi mu yëg ko moo ko koy jaral ba tax mooy dikkal boppam te kenn du ko laaj kenn du ko woo muy joxe alalam te kenn du ko laaj te bu juree dugal ci loolu nit nag bu fekkee daane ci mbir ba màggat di ca xiir njabootam da caa gis njariñ les chodoo mën naa fi alam kon nag alhamdulilahi rabbil alamin politique am itam mooy tënku ci genn kàddu di ci diglu ndigal yàlla te loolu it kenn du ci forcé kenn ku ne yaa ci boole sa bopp amul armée bu ciy gitam kenn wala police wala gendarmerie loolu itam monsieur fu ko gis fenn monsieur fu ko dégg fenn mu dollu ci nag am bis boo xam ne àdduna jëpp dañuy wuy si te kenn gisul bis bu ñu toll lii nag su fekkee ne njariñul Sénégal rek moo nu ñor te moo jiitu ci nun parparloo ak politique dafa war na waa réew mi waxtaane ko saytoo ko dëgg te bañ ko saytoo politique ndax politique ñaar yi muy sukkandiku muy démocratie ak laïcité dañuy yamale yu tolluwut ak jaawale yu dend tolloolu soree loolu ak maandu démocratie moom daa soppi lu carte électeur lu def ko lu daa soppi lu carte électeur def ko lu nit di jënde li ko politicien bi di jaay ci programme politique bi mu yor di ko jaay sañ a doon sañ a wax su ko joxee aw kàttam itam mu soppil ko loi bi te di ci bàyyi xel ni yàlla tërale wala ni nature bi tëdde te loolu di ak ñeme-ñemelu akuk déjjër la gu tax ni sañ a xuus ci loo xam ne wóoru ko woon a làng su ko defee nag ordre ba sunu borom tëraloon ñu juutal ko ni ko nit si waxe woon muy safaane valeur yi fi imma yaatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala xawfun alayhim wala hum yahzanun asfala saafiliina mi nekkoon ci suuf nag féete kaw xasane taqi mi nekkoon ci kaw nag féete suuf kon nag bu sañ-sañ dee sañ-sañ rek te nit sañ a tànn système bu ñëpp tënku ci benn baat te kenn forcé wu leen ca te yàlla am ci cër moo gën fopp système buy tënki bakkan ba nit di jaawale bànneexam ak yàlla afarayta man ittaxasa ilaahahu hawaahu wa adallahu llaahu ala ilmi moo tax Sëriñ Tuubaa sañ a tànn li gën nag moo tax Sëriñ Tuubaa di wax naan habliya xayral xishmi fil maqaasimi wali sawi diini bi jaahil xaasimi moo tax nag mu tànnal nu système bii nga xam ne
fii rek la am mu jële ko ci toppante ci ndigal yàlla ci kaw sago ak bu bëgg yaa ayyuhal lazina amanu atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum laïcité nag mooy yu bokkul yu daje ci barab te dend dafa ci kaw ab yar ak respect waaye dend taxula yam respect it du firi ak jaxasoo Tuubaa nag ku jaawale yu bokkul ba wàññi ci ay àqam dara yàlla mi ko jox jooju àq moom ngay bëri biraasu man baarasani biraasu man yu baarisul multaximul baarisaman te Sëriñ Tuubaa nag ak foogoom weesu na kiyaas ba lu njort yëgul sax faggu na ko ginnaaw bi mu fàggoo lépp nag luy waral ñu nasawu ci tawhid ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dañu ko defal muy mécce mu suñ teraanga di bàyyi ko moo tax mu wax ne kas bi tawhidun wa matxun li nabi ñu di ay jaamu yàlla yoo xam ne sunu borom féeta nañu fépp mu dolli ca sécurité yi amul fenn kaaraanga gu bàyyi ko ci yàlla gotam fi away du fi tàbbi mu ko wa mimti daahika arju haahuna wa gadan fawsan wa ribhan wa ridwanan yuqarribuni wal amna min kulli shay'in dimnuhu dararun wa shitra wa nusra fi ahli wa fi watani ginnaaw jëm ci kanam nag ak sécurité Sëriñ Tuubaa dolli ci benn garanti bu akub sañ-sañ boo xam ne ab xalifaam da koy am man cee def man cee dindi man cee régler situation yu bari moo tax ak Cheikh Ibrahima Fati mi nga xam